لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسيد براي زخ ta dayra li xutta mayra faltak fi jaww li man yuraay mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci waxtu wi ci weeru koor gi ci télé bi nga xamante ni mooy GTV 72 seen émission bi nga xamante ni mooy waxtaane diine waaye ñu ngi ziyaare bu baax Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal fu yàgg fi lool tànd ak wér ci barkeb Serigne Touba ba lépp lu mu nama liggéeyal Serigne Touba suñu borom may ko kàttan ba mu liggéey ko te ànd ko moo ki rakkam di ziyaare mboolem kilifa diine yi nga xam ni ñoo ngi ci àdduna sépp di leen ñaanal suñu borom yàggal leen te wéral leen waaye di ziyaare kilifa yi aada yi ak mboolem ki nga xamante ni mooy nekkal fii di sunu président muy Bassirou Diomaye Faye di ko ñaanal suñu borom may ko wér ndax jëmb la joo xam ni kat bu amee jàmm ñun ñi nga xamante ni ñoom la ñun la jiite ñu daal di am jàmm kon ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom defal ko jàmm mbokk mboolem ñi nga xam ne ñoom la seefe ñëpp yàlla defal leen tawféex di ndokkeel bu baax a baax nag ñi nga xam ni ñoo ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye di siyaare bu baax weeru koor gi nga xam ni moom la ñu nekk te kenn ku ne xam ne fi ne ni mu ngi tàggoo nga xam ni lu metti yàggut waaye nag weer yàggut bi nu koy séentu kenn ku ne xam na ni nu ne def nan ko ku ne ma ngi koy waaj fu ne ma nga fay dugg yàlla dogal it ñu dugg ci ba tey jii ñu am ñaar fukk ak lu teg nga xam ni léegi rek ñu commencé dugg ci bis bu nu woor dootuñu mën a wooraat bis bi te fekk mu jeex loolu nag mooy wan ni weer gaawee noonu la lépp gaawee ci àddina kon ñuy bàyyi xel di sunu bis yi nga xam ni moom la ñu am ak fan yi nga xamante ni moom la ñu am na ñuy góorgóorlu ba buñ ko perte ci neen waaye na ñuy góorgóorlu it ba bum jàll ci neen ñuy góorgóorlu di jaamu yàlla ndax ku jaamuwut yàlla di nga jaamu lu yàlla sàkk ku ragalut yàlla it di nga ragal loo xamante ni yàllaa ko sàkk kon yàlla nag boo ko jaamoo mu sàkk loo jaamu boo ko ragalut mu sàkk loo ragal kon ginnaaw koo xamante ni boo ko jaamu wut mu sàkk loo jaamu boo ko ragalu it mu sàkk loo ragal kon kooku nanu ko ragal te xam ni moom kat moonu sàkk moonu moom te it moonu amal moonu manal te it moonu sañal ginnaaw ku la manal sañal la nag fépp fu mu teg loxoom ni fa nga war a jaar yaakaar naa ni waroo def lu rek jaar fa kon nanu jéem a jaamu yàlla te xam ni àdduna si jeex na te it bis yi gàtt na weer yi gàtt na te kenn ku ne xam na ni bis boo dugg wees na kenn ku ne xam na ni kenn xamul luy xew suba kenn xamul luy xew ginnaaw suba kon jour bi nga dugg na nga ci jéem a def lu baax te jéem ko cee wax te jéem cee def ay yiw ndax yiw kat du doy kon ginnaaw yiw du doy nag te am na fooy àgg foo xamante ni lu mu bari bari di nga ko xeeb ndax foofu moom rek moom nga fay soxla ginnaaw moom nga fay soxla nag nañuy góorgóorlu ba di def sunu kéemtalaay kàttan ba sunu yu baax yi mën a bari kon loolu la ñuy soññ mbooleem ñi nga xamante ni ñooy sunu mbokki jullit yépp ak sunu mbokki taalibe yi di ñaan yàlla nu yàlla saxal ci lu baax te yàlla nu yàlla xiir ci lu baax te diñ ko defloo dañu ko waxloo
ndax kat lu am solo la te yàlla saxal nu ci jaamu yàlla ndax jaamu yàlla kat lu am solo la ci ab jaamam kon yàlla defal na ko. tey jii nag ñu ñëw ak yéen ci basmala kenn ku ne xam na ni basmala dafa nekk lu am njariñ loo xamante ni kenn mënu takk li nga xamante ni moom la doy ci doywaay te moo di bismillahi rahmaani rahim. loolu nag tur la woo xamante ni képp ku ko ñam ba di ko jëfandikoo di nga xam ni yàlla rek mooy buur. tàmbali ci yàlla rek moo wóor waaye nag mujjee ci yàlla rek moom moo wóor kon basmala lu am solo la ci muslaay gi nga xamante ni moom la leen ciy jox muy képp koo xamante ni yaa ngi tëdd na nga def bismillahi rahmaani rahim ba muy 20 fukki yoon ak benn képp koo xamante ni yaa ngi tëdd léemoo ko insha allahu guddi googu doo ci dee deewu mbetteel te kenn du la ci tàgge te insha allahu di nga tëdd ci jàmm di nga yeewu ci jàmm. képp koo xamante ni yaa ngi tëj sa bunt daal di koy wax duñ la fëgg mukk ne la sàcc nan la te insha allahu doo yeewu mukk gis ni sàcc nan la kon loolu kat lu am solo la nañ koy bàyyi xel di ko def. beneen bi ci des mooy ñi nga xamante ni danoo bëgg bayre njaay baa nu bëgg kaaraange goo xamante ni gàllaaju kër la di gàllaaju sàcc kenn ku ne xam na ni bismillahi rahmaani rahim boo ko bindee 1 yoon ak juróom te moo di 35 fois nga bind ko def ko téere takk ko ci sa buntu néeg baa ci sa buntu kër baa nga def ko ci place bi nga xamante ni moom ngay jaayee insha allahu foofu moom amul lenn lu fay dugg luy safaan baa mu lay lor baa ab sàcc te it dina tax xéwal gi nga xamante ni moom nga fay sàkku mu daal di lay yomb kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. njariñ yi nag bari na bari goo xam ni dañu koy indi chaque jour rek di ko def nii ndax ñu bëgg di leen ko laabire saa su ne rek ndax muy gën di yaatu kon loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu indi doon tey jii ci basmala insha allahu ba beneen yoon bu ko defee ñu mën cee gën a yaatal. tey jii nag ñu ñëw ak yéen ci guddi naafile nga xamante ni mooy doon guddi 20 fukki guddi ak ñett ci weeru koor 20 fukki guddi ak ñett ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni ku ci julli 4 rakka bu ci ne nga jàng ci faatiha ak isaa jaaxa nasrullaahi juróomi yoon ak xul huwallaahu ahad juróomi yoon. nee na des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na ko wutal 2 malaaka ñuy far ay ñaaw téefam di ko bindal ay yiw ci lépp loo xamante ni moom lay def ak i tiyaaba ak i tawféex. li nga xamante ni nag moom la ci wax bari na lool loo xam ni ci ay tiyaaba la waaye ñu jël ci yooyu nga xam ni moom lañu ci mën a tënk ndax képp ko xamante ni def nga ko rek yooyu yëpp insha allahu dina la ci dikkal. naafile nag bu am solo waaw ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ni lu mu gudd am na njariñ waaye lu mu gàtt it am na njariñ te njariñ la du jeex ba mukk kon loolu ñu ngeen koy fàttali bu baax a baax di ñaan yàlla musal nu te sàmm nu te aar nu bu ko defee xam naa fan yii ñu jëm dinañ indil yéen ci li nga xamante ni mooy muuru koor nag war képp koo xamante ni rek muskalaf nga dalaa war képp koo xamante ni muskalaf nga muuru koor dalaa war te ñu ngi jëm ci fan yi nga xamante ni ci lañ ko war a génnee ñu bari di ko génne ci bu nee weer wi feeñ na rek ñu di ko génne ñu bari di ko génne ci bu nu xëyee ci suuru korite gi balaa noo julli ci ñu génn ko kon loolu dinañ ci dikk ak yéen ndax ñu mën a bàyyi xel bu baax a baax ndax lu am solo la te it luy fari bàkkaar la luy def ay yiw la ci doomu aadama kon ñu ngi leen koy sàmmal bu baax a baax di ñaan su borom defal nu saxaatu daal ni kon Serigne Pape Diallo Mbaye borom leget gi moo ngi ànd ak yéen ci mbooleem ñi nga xamante ni dañ koo soxla te bëgg a jëflanteeg moom ci li nga xam ni moo di listixaar wala seet gu leer wala ay gàllankoor wala ku bëgg këyit wala nga bëgg borom kër wala nga bëgg soxna wala bayre njaay ak yeneen yi demee noonu boo nu wooyee ci numéro bi nga xam ni
mooy daw ci écran bi insha allahu rek dinañ ci déggante ñu mën cee saafara bu baax a baax ndax ni ñu koy waxee rek ñaan mooy ngàndaay jullit te suñu borom tabaaraka wa taala ne ñaan leen ma may leen te alxuraan karim tëriwul dara lépp loo soxla rek mooy ci lu baax baa ci kaaraange baa ci ubbiku baa ci lépp lu mën a doon rek mu ngi ci biir alxuraan kon yàlla danoo wàccil téere bi ngir ñu di ko jàng waaye nag di ci jëfandiku suñuy lor mu di ko ci dindi waaye nag di ci sàkku ay xewal mu dinu ko defal kon loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp te xam ni binduñu ko rek ngir ñu teg ko moobul di ko xool dañu yàlla da ko indi ngir tegtal ñu ay tegtal ñu di ci jëfalante xam-xam nag moo la ciy tax a jariñu ndax jàng téere bi ba mokkal ko it taxul nga xam li nga xamante ni moo la ciy lor ak li nga xamante ni moo la ciy jariñ xam-xam la tudd te yàlla moo koy xamal ku ko neex te insha allahu am na luñ ci dénk te loolu fas yéene koo bokk ak mboolem julli yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ak ñi nga xamante ni xam nañu ñëpp di ñaan yàlla nu yàlla defal dégg ak topp jaamu yàlla mbokk yi moo gën a jafe yàlla nu ko saa borom yombalal mooy yàlla moo gën a yomb yàlla nu ko saa borom jafeelal ci barke bi Seexuna Ahmadul Xadim jërë ngeen jëf sëñ Tuubaa wul moroom rabbil aalamiin arrahmaanir rahiim maaliki yawmiddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim